maa ngi dëkk Tamba léegi nag màggal bi moom moo indi ngir bëgg a bégal Serigne Touba xam nga Serigne Touba moom lu mu am màggal bi dafa yombut bisam bi moom Serigne Touba rek la xam nga bis bi moom yombul moom waaye nag ñu ngi sant yàlla Serigne Touba ñun borom bëreel moom man la Mahmadan waaw man maa seen ancien et bu ma xëyee moom si màggal moom balaa jënd bee soo danaa lakkarti ay 6000 jëm kaw mais nag du ma wàccigum su ma ñëwee gan yi nag moom dama leen dimbali te yàlla tax xam nga normalement gars yi fi ñu doon nii bi ñu ñëwee taximaan yi da leen di arrêté di leen fekk ay 2000 3000 mais man su ma ñëwee man dama leen dimbale ngir Serigne Touba xam nga dëkk bi moom ñun ñëpp ko bokk dëkk bi képp ku fi ñëw Serigne Touba lu andi bu dul Serigne Touba moom kenn du fi ñëw waaw wasalaam. waaw bu dee magal moom fépp la bu dee bàyyi ko ñii dañu bàyyi ko Tamba ñii bàyyi ko Dakar ñii bàyyi ko Mbour ñii bàyyi ko Kaolack ñii bàyyi ko Njaarim ñii bàyyi ko Thiès waaw ñii bàyyi ko fu ne daal adduna daal ñëpp ba fi dajee daal bëri bi moom dox na moom wax dëgg yàlla gars yi ñu bëri ndax comparé nañu ko may nag dox na lool bu doxutoon xam nga dinañ ci ne ñun dañu bàyyi ko suñu tool daal di ñëw bàyyi tool yëpp daal di ñëw jël bëret bi fi ñu doon ne ñu bëri xamuñ ko mais nag man c'est la dépasse chaque année man c'est la dépasse c'est la noor c'est la def lépp moom wax dëgg yàlla noor bi moom dama ci am kaañ bu baax a baax mais borom séeréer sax dañu ma ko wax na ma yow dan yow lan ngay liggéey si bëre man de bëre wax dëgg yàlla 250 laa ko doyee waaye nag su ma ñëwee moom dama sant yàlla bu baax a baax ndax lu ma si mën a amee bëri na taximaan yoo xam ne sax duñ ko si jëlee